kan mooy sëriñ Habibullahi Mbacke ci tënk bu gàtt. sëriñ Habibullahi Mbacke mi ngi gane jamono ci atum 1907 ca Mbacke Kajoor. waajuram di sëriñ Ibrahima Mbacke moom maam Balla Aysa Mbacke moom maam Maharam Mbacke ñu gënoon koo xam ci sëriñ Mbacke Kajoor borom Mbacke Kajoor. sëriñ Mbacke Kajoor nag nekk rakki maam Mor Anta Sali Mbacke. kon sëriñ Abibu Mbacke imam mii mi ngi bokk ci askanu maam Maharam Mbacke mu di askan woo xam ne ñëpp nangu nañu seenu mbaax ak seenu barkeel. waajuram wu jigéen mi ngi tudd maam Soxna Fall Sëy dëkk Njooj Sëy mu nekkoon jàmbaar lool. tegtal bi moo di bi sëriñ Ibrahima Mbacke jógee Mbacke Kajoor di siyaara ji sëriñ Touba àndoon naag moom ñëw Touba. ci biir loolu sax sàkku woon na ci sëriñ Touba mu sant ko ab liggéey ngir mu barkeeloo ko. sëriñ Touba su yére bi nga xam ne moom la yoroon jox ko ne ko demal Mbacke Bawal jox ko soxna Kandi Mbacke mu jox la loo ko yéwénale. mu daal di dem ci lu gaaw daal di yéwénale yére bi dellu si waat ci sëriñ Touba te loolu nekkutoon lu yomb ci jamono yooya. sëriñ Habibu Mbacke nag ci ñaari at la ñàkk waajuram muy sëriñ Ibrahima Mbacke mu nekk jirim. moom soxna Fall Sëy mi nga xam ne mooy waajuram moo daal di taxaw kem kàttanam ba yàlla dimbali ko ba sëriñ Habibu mel nii mu mel. bi mu matee dal jàng moom sëriñ Habibu sëriñ Touba moo ko woolu mu jóge Touba dem njaareem ci sëriñ Touba. sëriñ Touba daal di koy dalal jàng mook sëriñ Cheikh Fati Fall Mbacke moom maam Thierno Birahim. ci teewaayu maam Thierno sëriñ Touba boole leen ak maam Thierno ñu dem Daaru Moxti. sëriñ Habibu jaar na ci sëriñ Mor Dem jaar na itam ci sëriñ Soose Njaay mu àggale am njàngam ci sëriñ Moodu Faati Ale Gay. ginnaaw loolu mu tàmbali njàngum xam-xam ci ñaari magam yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay sëriñ Abdul Majid Mbacke sëriñ Mbay Mbacke. ba tey jàng na ci doomu baayam sëriñ Mouhamadou Lamine Jaxeer Mbacke ca Ngaabu. jàng na itam ci sëriñ Mouhamadou Lamine Gay jëmmooy Firdawsi. moom sëriñ Mouhamadou Lamine Gay def na ci sëriñ Habibu lu baree bari lu mel ne dëddu àddina ragal yàlla ak jaamu yàlla. ba tey sëriñ Habibu jaar na ci sëriñ Moulay Bousso moom sëriñ Mbacke Bousso. ba tey jaar na ci sëriñ Mohamed Dem njaareem. ci ñii la jaar boole ko yitteem ju kawe ak nangoo sonnam ba yàlla suñu borom boole ko ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci réewum Sénégal te nangu nañu ko. bokk na ci Ibul Muhalla al Murtaniya ak sëriñ Moussa Ka sëriñ Mafal Fall ak sëriñ Abdourahman Daaru Moxti. bi nga xamee ne Cheikh Moustapha al Karim nekk na xalifa moo diisoog sëriñ Amsatu Jaxate mu mag ma ngir mu tànnal ko jëmm ju sell te bari xam-xam. ci la ko sëriñ Amsatu Jaxate tànnale sëriñ Habibu Mbacke mi nga xam ne naan na ci géeji xam-xam yu bari. ci atum 1931 ci la Cheikh Moustapha yónni rakkam sëriñ Abdoulahad Mbacke njaareem ngir mu dem woowali ko sëriñ Habibu. ci la sëriñ Habibu dellu si Touba ci ndégalul Cheikh Moustapha al Karim mu ñëw Touba di yare ak a jàngal waa kër sëriñ Touba yi ku ci mel ne Cheikh Abdoulahad sëriñ Souaïbou sëriñ Abdou Samad sëriñ Abdoulahi borom dër bi sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sëriñ Mbacke Madina sëriñ Abdoulahi Jaxate. ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a génn ci daara sëriñ Habibu Mbacke. ci atum 1938 sëriñ Habibu dafa tuxu dem ci dëkk bu ñuy wax Mesere Mam Balla gi nga xam ne moo nekk ci yoonu Daaru Moxti. mu nekk Mesere ngir yar donga yi ci liggéey. nekk na fa ñaari at. bokk na ci ñam fa nekkaloon ci jamono yooya sëriñ Mokhtar Kala sëriñ Moustapha Bintu sëñ Abdou Latif sëñ Dame Diop. ci atum 1940 sëriñ Habibu tuxu dëkk bu ñuy wax Daaru Rahman gi nga xam ne moo nekk ci sowu Touba. bokk na ca ña jànge foofa sëriñ Muudu Abdallah sëriñ Moustapha Bachiru sëñ Muudu Roqaya sëñ Bachiru Xujja Jeng. ci atum 1947 sëriñ Habibu tuxu dem dëkk bu ñuy wax Mbul ci ndigalu sëriñ Bachiru Mbacke. bokk na ca ña fa jànge sëriñ Mañaaw Gay sëriñ Muntaxa Bachiru Mbacke sëñ Cheikh Astou Fall sëñ Bachiru Fadilu sëriñ Mamor Murtala sëriñ Abdourahman moom sëñ Abdou Khoudous sëñ Bachiru moom sëñ Abdou Khoudous sëriñ Cheikh Fati Diop. ci atum 1969 ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ Bachiru Mbacke jóge na fi sëriñ Souaïbou sàkku ci sëriñ Habibu mu dellu si Touba dëkk ak moom ci ndigalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. bi sëriñ Habibu dikkee Touba mu wéyal liggéeyam ci jàngale alxuraan ak xam-xam. fu nekk aw nit di fa jóge di ñëw ngir barkeel gi nga xam ne xam-xamam am na ko. sëriñ Habibu nekkoon jaamukatub yàlla ku saxoo woon woor la ndax ñeenti weer yi da ko daan woor muy ndayi koor baraxlu koor ak tamxarit. moom sëriñ Habibu ab zikarkat la woon ak xëram ci tudd yàlla taxoon na mu toqoo woon ak ñetti wérdi yi musabbahatul asri almaquusu saasali te itam daan na wàccee kaamilub alquran ay bis bu ne. ku daan taxaw guddi la ndax fukki rakka ak ñaar
moom la daan naafila yoo xam ne juróomi isib la ciy jàng. weeru koor nag moom def daan tëju ngir jàmmu yàlla rek nga xam ne dawul jàngale. daan na jàng ab kaamil. ay jikkoom moom sëriñ Habibu muñkat la woon, ku woyof la woon koo xam ne boo ko gisee danga koy jàppee ñetu kese, waaye ak ragal yàlla am moo tax lu mu woyof di nga xam ne am na lu nekk ci moom loo xam ne mbiri yàlla la. moom sëriñ Habibu këram xeet yu bari yu wuute lu ñuy wut ñoo ko daan ñëw, te ku nekk booy dellu di nga yóbbaale li la taxoon a jóg. moom sëriñ Habibu nag waa kër sëriñ Tuubaa yi xam guñ xamoon liggéey bu mu doon def taxoon na jamono ju ne ñu daan ko seet si di ko jox ay addiya yu bari ba mel ni ab taw. sëriñ Habibu Mbàkke ginnaaw bi sëñ Abdul Xaadir jiite na ci jumaay Tuubaa ji ci diir bu gàtt, kon sëñ Habibu Mbàkke ci lii la saxoon. ci guddi gi nga xam ne moo njëkk ci weeru koor 5 octobre 2005 mu wuy ji boroomam, ñu denc ko ci wetu xaritam ba sëriñ Suhaybu Mbàkke. yaa doon ko yàlla fayal ci barkeb sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. wéy leen di abonné wu ci compte bi ngir xam ne yi ñuy amal mu gën a yaatu. di leen dig daje ba beneen yoon incha allah.